ci histoire boo xamante ne daloon na kenn ci saxaaba yi ridwaanullah alayhim ci fin bi sax xam naa ne dinañ mën a dàkk baatu radiyallahu anhu bi ñu bëgg a wax ci kii Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa nekk koo xamante ne yàlla daf kaa yónni mu nekk yërmaande ñeel nit ñi waaye mu nekk koo xamante ni yoon la bu ñu war a topp moo tax yàlla ci alquran mu ngi wax naan fal yaxdari alladina yuxaalifuuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum adabun alim yàlla di moytuloo jullit ñi naan leen na ngeen moytandiku ngeen di juyoo digle Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne bu ngeen ko defee rek fitna bu rëy dana leen dal ci kaw suuf wala mbugal bu rëy suba yawmal qiyaama ñàkk a topp digle Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci histoire bi nag dinañ ci gis ñàkk a topp digle Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye tamit ñàkk a topp jàngale Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fa am benn waaye boo xam ne boo demee ci tafasir yeeg yenn kutubu hadis yi ñu koy tuddee Saalabata dafa nekkoon ku doon dund ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naa dinaa def benn entre parenthèse rek waaye ci fin bi dinaa wax ne du Saalaba waaye histoire bi siiwee na Saalaba waaye nag moom du Saalaba déedéet du Saalaba li tax du Saalaba nag ci fin bi dinañ ci waxtaan incha allah donte ne nag li ma wax téere yi yëpp boo ci dem ci lu mel ni tafsiru Qurtubi Ibnu Kasir ak Tabrani yi nga xam ne téere xadis la ñoom ñëpp histoire bi Saalaba lañ koy nettali ndax Ibnu Mas'ud ci riwaaya bi mu génne dañoo ne Saalaba la dafa ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko dama bëgg nga ñaanal ma am alal ju bëri Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko toskare ñeel naa la tuuti booy suturloo moo gën alal ju bëri mu dem ba benn jamono mu ñëwaat ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg nga ñaanal am alal Yonent bi ne ko xanaa bëggoo mel ni Yonent yi mooy am tuuti bu ñu suturloo te doy loo li leen yàlla may ñu mën a mucc mu ñëw ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam troisième bi maa ngi lay garantil ne boo ma ñaanalee yàlla danaa bokk ci ña nga xamante ne dañuy saraxe lana saddaqanna wa lanakunanna mina saalihin baat bi mu wax dafa am ay giñ yu ci nekk parce que laam bi moom la ñuy tuddee laamul xasam ci ndaxu mooy laam bi day tegtale waat la nuun bi ci boppam noonu tawkiid la dafay waat ba tey waaye non seulement du noonu tawkiid bu simple mais noonu tawkiid as-saqil mooy nuun boo xamante ne dañ kaa feddali mu wax mu ne wallahi bu ma yàlla mayee danaa bokk ci ñi nga xamante ne dañuy saraxe te danaa bokk ci ñi nga xamante ne ñu sellale yàlla mooy nettali mu ne falamma aataahum min fadlihi baxilu bihi wa tawallaw wa hum mu'ridun man yàlla ba ma ko indilee sama xéewal mu ne dafa mujj nay jàpp mu bokk nag ci ñi nga xam ne dañoo dum mooyu yàlla tabaaraka wa taala ni mu demee mooy ba ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaanalee dafa commencé ne am ay jur quelques jur dem ba si kanam jur gi di jur ba xejatul biir Medina mu wàcc ci taatu dëkk ba ne le dem dëkk foofu noonu ndax naka jekk moom boroomi jur du nekk ci biir nit ñi waaye nag mu ngi doon góorgóorlu di ñëw di julli waxtu yi yëpp ci jumaa ji dem ba si kanam mbir mi gën a bëri mu jugi du ñëw julli ci mbooloo lu dul tisbaar ak takkusaan bu rombee gaa yi rek saxaaba yi naan ana sama waaji ana Yonent bi ak waxtaanam yu neex yi waaye géej na ko gis dem ba si kanam ñëwatul julli ci benn waxtu ba mu des aljuma mbir mi di gën a yokku mu dem ba julleetul aljuma Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax saxaaba yi ana seen mbokk mi ñu ne am kooku de dafa bëri le ba léegi ñëwatul ba léegi xajatul ci dëkk bi ñëwatul itam tombeeg yàlla wàccee aaya zakat xuz min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alayhim inna salawatika sakanun lahum yàlla ne yow Yonent bi jëlal ci seen alal azaka boo xamante ne ci nga leen di sellalee ci nga leen di laabalee ñoom itam na ngay julli ci ñoom ndax sa julli daf leen di musal daf leen di sell Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yónni ay dawam ci dëkk yu bëri boole ci dëkk bi nga xamante fa la Saalaba nekk ba ñu ko yegsee
wala fa la saxaabi bi nekk ba ñu yegsee ci moom ñu wax ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu yónni yàlla wàcce na aaya nangam ci asaka waa ji ne fekkewu ko moom mu ngi woon ci àll mu ne dem leen ngeen jël yi des ba ngeen di jaaraat ma xoolaat daal sama bopp ñu ne ko waaw gars yi dem ñëwaat ñu expliqué ko mu ne lii de impôt lay dugal lii de bokk impôt la maanaam impôt la rek te naka jekk sax asaka mën nañ ko tuddee impôt mais impôt bi du dellu ci gouvernement bi loolu rek ay def différence xam nga tey même gouvernement yi dans les normes impôt bi bu ñëwoon ci ñoom ko war a joxewaat mu delloowaat ci population mais c'est le cas contraire fii moom ñoom dañ koy aaki moo toog ci par contre l'islam innama sadaqatu lil fuqaraa wal masakin ba aaya bi di jeex miskin yi ñoo ko moom nag mu gàntal loolu ba ñu ñëwee nag wax ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yonent bi ne Saalaba xalakun mu ne saxaabi yu bi xalakun ndax alal dugg na ci bopp ci biir xol bi parce que yàlla ci boppam dafa wax ci aaya boobu noonu ne ba nga xamee ne bañ na nag wala ba nga xamee ne fecc na kóllëre bi nekkoon sama digganteeg moom mu ne man maa def naafeq ci xol bi mu ne te naafeq boobu dafay des ci moom ba suba yawmal qiyaama mooy firi ne nit ki fecc nga kóllëre sa digganteeg sa borom fitna bi day ñëw dèjà mooy fitna bi boo xam ne moytu leen di ci yog Yonent bi parce que yàlla dafa ne wa awfu bil ahd inna al ahda kaana mas'uula na ngeen matal seeni kóllëre sama digganteeg yéen comme seen diggante seen biir na ngeen matal kóllëre tagg na yu bëri yoon ñi nga xamante ne dañuy motal kóllëre waaye tamit xupp na ñu bëri yoon ñi nga xamante ne dañuy fecc kóllëre kii nag ba nga xamee ne fecc na kóllëre li ko yàlla fayee mooy def nifaaq ci xolam te nifaaq mooy nit ki du gëm dara loolu mooy nifaaq laa ilaaha haula wala ilaaha haula bokkul ci ñii bokkul ci ñii te yàlla wax na ne tamit ne wala yatuuna salaata illa wa hum kusaala wala yunfiquuna illa wa hum kaarihuun te loolu moo dal kii mooy que ne naafeq du jug pour julli lu dul mu tayal maanaam heure julli bu jotee dafay tayal même buy julli sax dafay julli pour débrasser wu te loolu feebar la boo xamante ni ku nekk war na ko xoolaat ci boppam parce que bëri na am na ñoo xam ne dañuy julli sama genre bi pour débrasser wu ci julli bi rek te loolu dafay jur nifaaq dafay jur nga nekk naafeq beneen bi mu ne du ñu asaka du ñu génn seen alal lu dul ne dañ leen a forcer moom nag Saalaba saxaabi bi parce que histoire bi moo siiwee Saalaba naam histoire bi waa ji ba nga xamee ne alquran wàcce na nag aaya bi tegu ci nii mooy aaya bi yàlla wax ne ba nga xamee ne moom moo violé pacte bi amoon ak man ma def ci moom nifaaq waaw benn mbokkam dégg ko dem ci saxaabi bi wax ko dem ci waa ji wax ko ne ko yàlla wàcce na ci yow aaya nangam ak nangam ak nangam mu daw ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi alal ju bëri pour jéggalu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yàlla nee na ma bu ma jël sa alal affaire bi doy na waar ci moom donte ne xol bi am na nifaaq mais comme rek laa ilaaha haula wala ilaaha haula maanaam day xaw a nekk fii mais du ci nekk xam na ne musiba dal na ko yuuxu na jël na suuf sotti ci kaw comme ni ñu koy nettalee ci histoire bi et tout waaye ànd ak loolu ba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génn àdduna nanguwul jël alalam jooju ba ci xilaafatu Seydina Aboubacar mu ñëwaat itam pour jox Aboubacar loolu mooy zakat bi Aboubacar ne alal bu ñu xañ Yonent bi nu ma koy jëlee mu delloowaat ba Seydina Omar xilaafatoom itam mu indil ko Seydina Omar ne ko alal bu ñu xañ Yonent bi xañ ko Seydina Aboubacar nu ma koy jëlee noonu ba sax ba waa ji génn àdduna ci fekk yàlla nangulu ko dara ci jaamu yàlla te alal boobu mu ñaanoon moom bu jóole nekk fitna démb ñu ngi doon wax ne nit ki buy ñaan na xam maanaam tegginu ñaan benn waaye booleel ci say ñaan itam lépp lu la yàlla may yàlla na ko yàlla jël def ko mu nekk may mu bañ a nekk lor bu lay ñeew léegi nag pour ñu bañ a guddal léegi li tax ñu ne du Saalaba ñaari mbir la yoo xam ne yu tegu la yoo xamante ne yii moom qat'iyyan day wane ne du Saalaba benn mooy Saalaba ibnu Xaatib moom fekke na xare Badar te dafa am benn xadis boo xamante ne benn waaye dafa ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko diw de gis naa ci moom meloon naafiq
yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko alam tadri annahu shahida badran xanaa xamoo ne kii fekk na badr loolu li muy tegtale ne mooy ku fekk badr moom du naafe badr ñi ko fekkee ñëpp du naafe beneen bi mooy xadis bi ñëw ci Buxaari yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne wa maa yudrika laalla allaha ittalaa ala ahli badrin fa qaala lahum ifaalu ma shitum faqad gafartu lakum yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne badr ba mu jeexee yàlla dafa def tajalli ci kaw waa badr yëpp ne yéen waa badr def leen lu leen neex jéggal naa leen borom xam-xam ni yëpp dëppoo nañ ci ne maqaama boobu kenn du fa egg lu dut ne boo demee ba toll foo xamante ne def bàkkaat naaw ci kaw jaww ji moo koy gën a yomb maanaam nit ki bu demee ba toll foo xamante ne def bàkkaat mu def lu xotti aada maanaam naaw ci kaw jaww ji moo ko gën a yomb foofu lay eggee fu ko yàlla di waxee defal lu la neex comme yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li yaghfira laka maa taqaddama min dhanbika maa ta'akhkhara li yaghfira allahu lak mooy pour ma jéggal la li weesoog li ñëw yëpp loolu ku ko yàlla waxee dafa fekk ne mënatoo mooy kon ahlu badr yàlla daf leen a gaalal daf leen a ñàng ba nga xamante ni mënuñoo def bàkkaat mënuñoo am jikkoy naafiq tam loolu benn la beneen bi day weddi carrément moom keneen du Saalaba mooy la mooy Saalaba ci Uhud la génn àdduna ci xare Uhud ci la génn àdduna te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dund na Uhud Aboubacar dund na Uhud ba génn te histoire bi dañ lay wax ne topp na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba Yonent bi génn àdduna te joxu ko mu topp Aboubacar kon kay du Saalaba comprendre nañ ba Saalaba ci biir dund Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da génn àdduna te ki ñuy nettal histoire bi kooku ñëw na ba dund ci xilaaf Aboubacar ak Omar kon du Saalaba moo tax maanaam histoire la bu ñu tooñ Saalaba rek teg ko waaye Saalaba dafa bokk ci ansaar yi nga xamante ne dañoo dëgg woon ci seen lislam yal na yàlla gërëm leen ñoom ñëpp donc li ñuy jàngee ci histoire bi bari na lool waaye bokk na ci bi ñu gën a mën a tënk mooy topp digle Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ay laaye biiram ñu topp ko beneen bi ci tegu mooy tegginu ñaan nit ki booy ñaan yàlla li gën mooy nga bañ a warlu li gën mooy nga bañ a warlu ne yàlla boo ma defalee nangam danaa def nangam donte ne nizar bu dee ci côté nizar la lu baax lu mel ni nit ki bëgg mu ngi sàkku dara mu ne yàlla boo ma mayee nangam de sama xarmale wala sama nangmale de dinaa ko rendi ngir yàlla wala dinaa la wooral temps du jour wala yu mel noonu loolu nizar la te dafa bokk ci jaamu yàlla yi gën a gaaw a nangu ñaan waaye bokkut ak warlu maanaam nga warloon teg yàlla c'est comme si que ahd la boo xamante ne da nga nekk di ko teg dafa uteeg bi Saalaba def Saalaba moom li muy warlool da cee boole kii ak dogu boo xamante ne dafay uteeg nizar moo ma tax explication bi dina neex a comprendre noonu mais bokkul nizar ak warlu ne da ngay def nangam dafa ute du benn beneen bi mooy nit ki boo xasee ba yàlla defal la li nga doon ñaan fexeel ba loo nizaroon yëpp nga def ko li nga waxoon nga def ko parce que boo ko deful rek musiba bu mel nii moo lay def moo tax yàlla di wax naan wal yuufu nuzurahum mooy nizar yi nga defoon wal yuufu nañ ko mottali nañu motal nizar yi ñu defoon ñàkk a motal nu mu tudd nizar bàkkaat bu rëy la te mën na jural nit nifaaq yàlla ñu ci yàlla musal yàlla ñu yàlla may tawfiiqu ñaan yàlla defal ñu itam ñu bokk ci ñi nga xamante ne seen may yëpp may lay doon seen xañ itam may lay doon bi jaahi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam hamdan wa da'wana wa axiruha walhamdulillahi min hiin ila hiin in uridu illa al-islaha ma istata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh